Bonjour, je m'appelle Fatou Faye. Je suis candidate de Miss Labrador 2020. Yenn say may dox di waxtu melni ko andatul ak sa bom yenn say mo wéti da tok ci biir mbolo. Violence faite aux femmes, nous ko gissé moy d'abord le métier ci jigen, parce que bo gissé sa naw le jigen ñukay def yu metti sa xol du neex. Yow tamit amal xel da xamni nit ñaangi ñi sétan nit moy defa bu baax nit itam dafa xawa tey waar ni ko meuna natalé nak Sénégal dafa bari façon surtout nak ñi fête aux femmes et aux enfants et gis ko am un an sax ñu violé ko jangat bima ci am moy jigen boko violé bu nekké mak ko xamantene majeur na lim wara def moy dafa wara porter plainte. Mais da ngay gis fi ni ñu violé par exemple comme sama âge ñu violé la mais do porter plainte dañ nane baye ko wala mbokk yi la man dal lima ci gis ak lima ci xalaat moy ñu baye jigéen ñi ñuy violé parce que viol dafa metti en fait. Attaque jigen sax yobou ko sa keur doko wax wax bu neex doko jox lek doko jox nan diko toroxal chaque jour doko may jamm diko dor taxi lolou wessu na viol yakarna xaar ba man min la nga bayyi mam wé.